salaamaaleykum wa rahmatullah donc maa ngi leen di nuyu man la Moussa Sall donc bu bergerie Borom Xaas donc mu nekk Aïnou Mady 5 benn braak donc ñun actuellement ñi ngi ci foire bi FOREB 4e édition donc ñëw participer def une sélection de quelques sujets yoo xam ne après sûrement dinañ leen ko présenter. Voilà ñëw nañ ci jàmm alhamdulilah amuñu benn problème donc box bi yaatu na foire bi neex na donc ñi ngi sant yàlla bu baax def nañ une sélection de indi suñu maal bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee mu tudd Mbeng Mboor donc indi nañ ko indaale ay doomam donc indi nañ ñaar ci ay doomam indi aussi ay jabaram yoo xam ni moom lañ sélectionné pour continuer liggéey bi donc loolu lañ indi tey pour exposer ko wane ñun suñu liggéey fan la toll donc commencé nañ c'est suñu première exposition la donc ñëw nit ñi xam ñu également xam lan la ñuy liggéey aussi ñun aussi ñu mën a natt suñu bopp parce que c'est important suñ nekkee ci élevage nga natt sa bopp te ni nga mën a nattee sa bopp mooy nga indi sa xar boole kook ñi nga xam ni ñoom la ñuy yaakaar ni ñoom ñoo jiitu ci élevage donc nga mën a comparer par rapport ak li nga yor et après boo demee tamit def une évaluation de ton élevage donc voilà en quelque sorte li tax ñu ñëw ci foire FOREB bi. damay commencer ci maal bi muy borom kër gi di Mbeng Mboor. wax dëgg yàlla ma jot ko ci jotin bu rafet ci sama xarit sama doomu ndey Siré Diakité ñëpp xam ko ci élevage mu doon un jeune très talentueux un jeune koo xam ni wax dëgg yàlla teg na loxo ñu bari donc man moo ma teg loxo moo ma jox jeune mâle bi moo ma joxoon kii ba muy nekk jeune mâle donc maa ngi ko récupéré bi muy am 5 mois Mbeng Mboor monument moom mooy papaam. monument ku ko ñu bari xam nañ ko donc monument doomu roi Bachir la benn doomu macha allah Papi Dieye lañ jël teg ko ci roi Bachir monument génn yaayu Mbeng Mboor Mariama la Mariama mooy taawu Saaxewar Fatma ñu bari xam nañ ko ci bergerie bu Siré parce que wax dëgg yàlla produit yu am solo la fay def donc ñaar ñooñu ñoom ñoo composé Mbeng Mboor. donc mu doon nag maal bu extraordinaire di def ay produits yu extraordinaire donc ci kanam dinaa leen présenter ay quelques sujets yoo xam ne indaale naa ko mais aussi ci box bi nga xam ne moom moo nekk à côté am na quelques sujets yoo xam ne tamit Mbeng Mboor jur na ko fa donc wax dëgg yàlla liñ ko doon li taxoon ñu recruter ko li taxoon suñu xarit suñu doomu nday jox ñu ko gis nañ ko ci moom ndax mi ngi koy liggéey donc kooku moom mooy Mbeng Mboor. Mbeng Mboor actuellement mi ngi ci 27 mois c'est-à-dire 2 ans 3 mois donc ci la dugg nii mi ngi doog a dugg ci adulte waaw am nañ ci yaakaar nag ndax day doog a dugg ci adulte donc dina màgg ba ca kanam incha allah waaw am na ñaari xar yoo xam ni moom moo ko fi jur donc am na ay production mais dañoo def une sélection indi ko mu ànd ak moom et en plus aussi sélection bi cela dépend ci état xar yi donc am na yoo xam ni dañ nekk en gestation donc doo leen mën a indi moo tax yi nga xam ni disponible na ñuy ay doomam moom lañ indi mu accompagner leen donc ñaari doomam mi ngi fi am na ñett yu nekk ci box biñ dendal kii wax dëgg yàlla lum la indil nga ni gongo ba dama naan baayam plus la parce que monument ku ko xam ko ci mën góor xam ko ci mën jigéen mais moom tamit wax dëgg yàlla lum la indil rek nga jël ndax lum la indil dina la ci defal beauté bi nga xam ne moom la ñuy wër ci roi Bachir doole ji hauteur bi ndax Saaxewar Fatma da koy indi donc wax dëgg yàlla ñaar yëpp lum la ci jox daal macha allah la ñuy wax. kii la ñu tuddee kaar waaw
kaar lañ koy woowee comme kaar macha allah waaw kaar ndax li tax ñu tuddee ko kaar mooy naissance ni mu juddoo macha allah indi beauté en plus aussi indi hauteur bu doy waar moo tax ñu tuddee ko kaar donc kii mooy kaar di doom ci Mbeng Mboor bokk ci deuxième donc arrivage bi nga xam ne am nañ ko ci Mbeng Mboor moom yaayam sëtu Mbargaan la yaayam doomu buur la Mbargaan bu tonton Djibi Wade donc yaayam doomu buur la ñu jël doomu buur teg ko ci Mbeng kii doomu buur lañ jël teg ko ci suñu benn femelle bu ñu yoroon mu jur yaayam ñu jël yaayam teg ko ci Mbeng mu indil ñu kii am na rakk nag fi mu toll nii mi ngi kër ga looloo tax sax yaayam ñëwul mais macha allah moom am nañ ci yaakaar image yi day waxal boppam ndax wax dëgg yàlla beauté boo xoolee mbote bi da ngay xam ni mook baay yi presque da nga naan benn la teggi la donc copie collé macha allah moom kontaan nañ ci lim ñuy defal waaw. kii aussi di doomu Mbeng moom nag madame Sall lañ koy wax waaw ndax dañ ko duppee sama soxna Ndumbe Diop donc du coup ma delloo ko rek madame Sall waaw delloo ko jëkkal madame Sall doomu Mbeng Mboor la donc fi mu toll nii añal la di doomu Mbeng Mboor boo ko xoolee rek gis ni Mbeng Mboor day def hauteur bi bopp bi yaa ngi koy gis même chose lay indi donc copie collé teg bi moom c'est naturel ci moom donc li nekk ci moom la lay delloo wax dëgg yàlla mu nekk góor wala jigéen yëpp macha allah day marqué empreinte am quel que soit muy femelle boo ko jox dina la defal plus man loolu ma gën a neex ci Mbeng ndax day yokk sa élevage femelle boo ko jox ak nu mu mënti mel rek dina la defal plus te loolu la ñuy wut ci géniteur améliorateur pur la wax dëgg yàlla tëng bi mi ngi dugg ci 11 jëm 12 ci la nekk. kii yaa ko gisandoo ñoo ko gisandoo laay wax macha allah ñu delluwaat rek di njukkeel suñu xarit suñu doomu ndey Siré Diakité donc kii ci moom la jóge di doomu jantal Saloum la jantal Saloum Murid Sadikh moo ko jur donc Murid Sadikh moom mooy seexu Picasso bi donc kon xam nga kii nii rek la mën a mel LCS bi hauteur bi beauté bi macha allah en plus yaayam magistrat la donc yaayam magistrat la ligne magistrat la donc dañ jël li nga xam ne actuellement moo nekk au sommet de l'élevage ñu boole ko ci kii moo tax kii mën a mel nii waaw macha allah kii mooy Collé Ardo kii mi ngi ci première portem kii la espoir la kii ñun moom pour l'instant décidé guñu pour dugal ko concours mais on verra bu ñu consulter suñu staff rek après on verra est-ce que dinañ ko dugal wala dañuy ëkko incha allah. waaw kii boo ko xoolee rek xam ne moom mooy sama xarit di sama waay moom mooy Maya waaw kii moom mooy Maya mooy sama wax dëgg yàlla sama lonko la bu ma duggoon ci mbaar bi bu ma fa toogee sax sama kaw lay ñëw tëdd donc Maya moo nekk nii Maya doomu major la major doomu magistrat la major moom lañ jël Awa Mbodj mi jëloon première kii foire rep femelle ñu jël magistrat teg ko ci Awa Mbodj moomu Awa Mbodj jur major la ñu jël teg ko ci jaara di doomu zëb di doomu Assane ku xam Seydi Laay xam kook ak Assane donc mu génneel ko zëb génneel ko benn femelle bu doy waar ku ñëw di ko coow muy jaara moomu lañ jël teg ko ci major mu génnee kii
waaw wax dëgg yàlla ñu kontaan ci lool ci jox biñ ñu ko jox moom it di ko ci sant di ko ci gërëm ndax joxin ba rafet na te wax dëgg yàlla mettiwul ci ñun ndax ku jël femelle bu toll nii mboote lañ ñu ko joxoon mu leer ni la nga boole ñaari champion mu génne la lii nga sañ ko jël joxe ko kooku ku la yéene dong moo koy def donc nag di ko ci sant di ko ci gërëm kii mooy Maya. parce que déjà soo ko xoolee nii rek. moom dafay mel ni am ngeen benn complicité bu grave parce que li muy def nii. soo ko xoolee rek xam nga waaw xam nga élevage dafa neex parce que élevage déjà passion la te passion boo ci nekkee ça s'exprime naturellement mooy lii ndax Maya li tax man ak moom ñu mel nii. mooy temps bi ngay am ba di ko jox moom it amour boobu nga am ak temps bi di ko jox moom la lay delloo loolu moom mooy indi complicité bi ba wax dëgg yàlla boo duggee ci kër gi sax bu ma duggee ci kër gi bu ma génnoon dugg bu ma duggee rek mu xam ne dugg naa waaw. xar loo ko jox rek loolu la lay delloo. bu nekkee ni jox nga ko sa temps jox ko amour parce que xar dafa laaj temps dafa laaj amour dafa laaj aussi patience parce que mën nga commencer yor xar première naissance yi peut-être mën nga ko booleeg maal ba nga xam ni juboowuñu mu indil la loo xam ni voilà amoo ci yaakaar mais bis boo ko booleeg ka mu déggool rek la nekk ci moom dina ko génne am na fa. waaw parce que fi mu toll nii maal bi bu nekkoon di déconner bu ma nekk day bàyyi li muy def parce que tàmbal naa ko xam nga jur mala yi ñoom ñoo mel noonu am na loo xam ni boo leen ko tàmbalee boo yoroon lekk boo am na nooy wax ak moom rek day xam ni lekk nga koy jox parce que loo def ci moom la donc tàmmal la parce que du comme nit nga xam ni mën nga ko jàngal nii wax ko tey mu jàpp ko mais kii da ngay def une répétition ba finalement li nga bëgg a def ci moom nga def ko ci moom donc loolu la. effectivement donc loolu moom mooy communication bi et temps bi ngay am di toog ci ñoom di leen raay parce que anti stress la nga ñëw raay leen ñoom ñu sentir sa présence. déjà boo koy def xar yi duñu rabe duñ daw yenn daw yi duñu daw nit kii boo duggee rek wala nga ñëw taxaw fii moom mu ñëw taxaw pour nga raay ko donc loolu lu ñu def la ci moom donc loolu communication boobu il faudrait que nga am le temps pour def ko ba sa xar ni nga bëgg mu mel ko donc loolu rek la. kii damay kontaan ci présenter la ko kii c'est une agnelle de ouf niñ koy waxee ndax macha allah. taaru na li ñuy wut voilà une agnelle de plaisir kii moom mooy bébé Louise donc mu doon agnelle boo xam ni taaram foo ko natt rek weesu na ko boo dugg see rek day fës ndax voilà yàlla def loolu ci moom ñu kontaan ci lool ci acquisition bi parce que Thiès la jógee moom juddoowul ci mbaar bi donc jóge na Thiès ñëw donc ñu ciy sant yàlla voilà. On dirait que ñëpp dañuy toog pour ñu laisser la place pour que mu gën a feeñ. voilà donc xar xam nga waaw lumière gétt gi la comme les autres parce que boo xoolee exposition bi rek da ngay xam ni voilà y a un travail préliminaire qui a été fait ci élevage bi ba mu ñu mën a yegg si fii parce que tàmbalewuñu rek yor lii donc comme boo xoolee sax suñu slogan dañ naan work hard have discipline and be patient mooy liggéey. ñun ñi ngi commencé élevage de laadum parce que bien avant on faisait l'élevage de race locale depuis 2008
ñu nekk ci di ci góorgóorlu ba en 2016 je me rappelle ñu parce que comme niñ daan yoree xar yi comme passion la rek da nga leen di toppatoo ñu am nu ñu mel wax dëgg yàlla mu doon xar yoo xam ni neex a gis am kuñ naan Jibi Kanji ñëpp xam ko ci élevage bi mu romb suñu xar daan ni ñuy lii du seeni xar kaay leen ma won leen moom moo ñu dugal ci élevage de laadum yóbbu ñu won ñu ay xaram ñu nit ñu def une comparaison entre suñu xar yi ñu yor ak xar yi mu yor donc ñu gis qu'il y a une nette différence entre les deux ci boobu nag ci lañ décidé après jënd ñetti agnelle commencé suñu élevage donc en fin 2016 début 2017 donc boobu lañ commencé dugg ci laadum bi voilà. mais bi nga ciy dugg. amoon nga benn objectif n'est-ce pas c'est-à-dire bi nga ciy dugg. amoon nga benn gis-gis aussi am na foo tegoon sa bët. effectivement n'est-ce pas. oui. mais tey fi nga toll nii boo doon évaluer tey est-ce que mën nañ ne fi nga toll est-ce que tu as mi-chemin. est-ce que yaa ngi jeexal sa li nga xamante ne yaa ngi dem sa objectif bi lay say dese bëriwul wala est-ce que jege nga digg bi. waaw fi mu toll nii bu ñuy def une évaluation comme c'est une première sortie boo xam ni def nañ ko mënuñu def une évaluation boo xam ni dañ naan sottil nañ parce que dañu génn pour xool ñun depuis boobu ba léegi li nga xam ni ñu ngi koy def di jënd ay femelles teg dem tëblu ji parce que au début loolu la woon ñetti agnelle lañ amoon dem ñaan tëb ci nit ñu baax ñi ay ñoom siré wax dëgg yàlla mu doon koo xam ni xeebul éleveur ak koo mënti doon xeebu la donc ñu dem ci ñooñu dem ci ñeneen ñoom Moussa Ndiaye et cetera ñu may ñu tëb même Jibi Kanji mi ñu ci dugal donc ñu may ñu tëb ñu juddule ñu xool comparé ñun li ñu yor ak li ñu juddule yan ñoo mën ñu def une sélection génne yooyu donc ci loolu lañ nekkoon ba actuellement ñi ngi doog a génn donc dañu génn nii pour évaluer suñu bopp xool fi ñu toll xool est-ce que ñun ak ñi nga xam ni ñoom lañ bëgg a roy parce que yàgguñu ci élevage bi 2017 c'est récent c'est à peu près 4 ans ou 5 ans comparé ak ñi nga xam ni ils ont fait plus de 20 ans wala plus que ça donc ñun mënuñu ni actuellement sori nañ donc dañuy doog a juste commencer. Je dirais bien ñi ngi dox à pas de tortue mais on marche bien ñi ngi dox du ma wax échelle mais macha allah daal wax dëgg yàlla mën nañ ni fi élevage toll fi mu toll nii ñun fa lañ toll parce que am nañ un géniteur en or boo xam ni ñëpp moom la ñuy wër parce que doomu monument doomu Mariama mi nga xam ni mooy taawu Saxewar Fatma kooku foofu la élevage toll foofu la élevage Siré toll ñu dem jëli doomu major fa la élevage Seydi Laay toll et cetera donc mën nañ ni fi élevage toll fa lañ toll mais teewul da ngay ñëw natt sa bopp comparé ak ñi nga xam ni ñi ngi exposé après voilà nga dellu kër ga jël ci ay jàngat daal di continuer sa élevage donc voilà. bu ma waaw déjà un message de cant laay wax d'abord à l'endroit des éleveurs de Malika parce que man Malika laay wuyoo bien vrai que je connais des éleveurs partout dans le Sénégal mais wax dëgg yàlla waa Malika booloo nañ ñi ngi jàppalante ànd nañ ànd bu rafet donc yàlla na jëm kanam champion yu bari juddu fa voilà donc loolu cant la bu jëm ci waa Malika di sant aussi suñu waa kër ak ñi nga xam ni ñoom laa nekkal sama doom day moor góor gi donc ñooñ ñëpp nga xam ni élevage bi mën naa ni ci ñoom laa nekkal donc ñuy waxtaan ci sélection yeeg
nan la ñuy élever et tout donc bu suñu mbaar amee problème ñoom comme ñoo gën a jege ñoom ñooy intervenir et cetera bien vrai que staff bi gën na yaatu ñoom Siré Seydi ñooñu ñëpp ci lañu donc voilà ñooñu tamit sant ak gërëm lañ leen di jagleel. waaw peut-être un point que j'avais oublié mooy un message à l'endroit des éleveurs mooy ñu gën a jàppante parce que liñ naan champion xeebul mbaar te loolu lu wér la donc nañ gën a jàppalante ñi nga xam ni mën nga jàppale koo xam ni comme ni Siré di def fekk un jeune éleveur mu yor tëngam ñaan la tëb nga may ko ci du la wàññi dara donc nga defal ko mu juddule ci champion loolu mën na nekk parce que bari nañu ko def donc loolu nañ ko gën di saxal parce que moom mooy yaatal élevage te élevage loolu dong la soxla donc c'est un message que je lance à l'endroit de tous les éleveurs du Sénégal ñu gën a aussi góorgóorlu jàppante donc loolu dong fi nekk foire bi macha allah wax dëgg yàlla l'organisation a été parfaite boo xoolee ñi daan dem forêt ak forêt bii nii c'est vraiment y a eu de l'amélioration boo xoolee standing yi exposition bi macha allah ku ci nekk góorgóorlu nga liggéey nga avancé na donc yooyu yëpp c'est des points positifs donc macha allah daal te en plus box yi yaatu na boo xoolee xar yi yaa ngi gis suñu box bi ba fële il y a de l'espace ñun ñi ngi nii taxaw xar yi tëdd nañ donc te teewul ñi ngi présenté donc loolu yëpp c'est des points positifs yoo xam ni dañ leen koy santé di leen gërëm te di ñaan aussi mu continuer parce que foire bi day doog a commencer donc voilà. Adresse bi Aynou Mady 5 la donc Yeumbeul Nord plus précisément à Tali bu xonk benn braak ku bëgg a ñëw kër ga boo ma woowee ci sama numéro yi rek incha allah dinañ la mën a jël si nga ñëw xool si xar yi donc voilà numéro yi 77 la 234 91 86 ak 76 481 91 86 donc tour bi di Moussa Sall bergerie Borom Xaas. maa ngi leen di présenter kii aussi di Pa Cissé di doomu Mbeng Mbor donc Mbeng Mbor comme lañ doon wax rek la nekk ci moom lay def ci ay doomam Pa Cissé nekk ci 4 mois donc di doom ci Mbeng Mbor yaayam di sëtu 4-4 bu Siré Diakité donc lépp dafa dellu ci Siré donc voilà macha allah nga gis ko ak tegu saa xewar Fatma bi ku xool kii rek xam ni wax dëgg yàlla dellu na ci saa xewar Fatma bi nga xool doole ji ak beauté bi mu dellu la ci Roi Bachir donc kii mooy Pa Cissé di doomu Mbeng Mbor mu nekk seex aussi seex la seex bi moom moo nekk nii Madame Cissé donc moom aussi nekk doomu Mbeng Mbor di seexu Pa Cissé donc li ñuy wax ci Pa Cissé rek moom moo nekk ci moom parce que boo xoolee même chose la agnelle de 4 mois mu indil la lii donc wax dëgg yàlla Mbeng Mbor lañ koy doyee mi ngi ci moom mooy améliorateur de race donc macha allah te am na leneen lu fi nekk loo xam ne tamit moom moo ko jur parce que borom gerte gi nee na bëggatul mu jóoral ko góor donc xaaral ma woon la na génn waa kii moom tur bi day dellu ci man parce que Moussa lañ ko tuddee ma ni léegi comme Moussa la baal ma def ko Moïse rek donc moom it aussi di doomu Mbeng Mbor ak Zeyna moom it agnelle de ouf une agnelle de plaisir wax dëgg yàlla Mbeng aussi boo xoolee même chose lay def ci moom donc kees gi mi ngi fi beauté bi ñebbe bi dellu ci sa xeyor Fatma donc hauteur agnelle mbote boo xam ni mi ngi ci 2 semaines su ma juumul 2 à 3 semaines donc ci la nekk donc macha allah.
améliorateur de race. En tout cas bravo à Mbangue Mbodj moom vraiment wane na li mu mënee quoi. waaw nekk ñu di wax ay wax dafay wane li muy def moom. wax dëgg yàlla macha allah. macha allah. yal na ko yàlla may jàmm. amin amin te ñun ñëpp ñu bokk mu doon ndamu élevage. merci à vous.